Sohna Diop Mbacke, Sohna Diop Mbacke mi ngi gane aduna ci atum 1908 ci dekk bi di Cieyene Diolof bobo wajuram Serigne Touba Cheikhoul Khadim mi ci dekk bob di Cieyene Diolof ci résidence surveillée fofu la jëm ji di Sohna Diop Mbacke fegna li di jamono Sohna Diop Mbacke doomu Sohna Fatou Touti Diop la ak ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim mom Sohna Diop Mbacke amna ñum bokkal ki di Sohna Fatou Touti Diop ñu rañé ci Sohna Muslimatou Mbacke bintu Sohna Fatou Touti Diop bintu Serigne Touba Cheikhoul Khadim Sohna Rock Yatou Mbacke bintu Sohna Fatou Touti Diop bintu Serigne Touba Cheikhoul Khadim Serigne Hamidou Mbacke ibnu Sohna Fatou Touti Diop ibnu Serigne Touba Cheikhoul Khadim Serigne Abdou Mohaiminou Mbacke ibnu Sohna Fatou Touti Diop ibnu Serigne Touba Cheikhoul Khadim Cheikh Murtada Mbacke ibnu Sohna Fatou Touti Diop ibnu Serigne Touba Cheikhoul Khadim Serigne Ahmadou Mokhtar Mbacke ibnu Sohna Fatou Touti Diop ibnu Serigne Touba Cheikhoul Khadim ak mom Sohna Diop Mbacke mi nekkon sen mak nekkon tawu Sohna Fatou Touti Diop bintu Sohna Fatou Touti Diop bintu Serigne Touba Cheikhoul Khadim Sohna Diop Mbacke ñi la bokal wajuru jigen muy Sohna Fatou Touti Diop ak Serigne Touba Cheikhoul Khadim mu feñe jamono ci dekk bobu di Cieyene Diolof tombek wajuram wa Serigne Touba Cheikhoul Khadim nekkon fa ci résidence surveillée ginaaw bu mu feñe jamono lako wajuram wa duppé Sohna Fatou Issa Diop mi wajuru Mantierna Ibrahima Fatou Mbacke ndamal daru xam ngeen ni Sohna Fatou Issa Diop ak ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim amna histoire bu yaatu bu jaar ci seen digënté ndax kat ki di Sohna Fatou Issa Diop amna bis muy wax tanu ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim diko xamal ne mom ku ragal li di bammel la te xamul naka lay def ak bammel Serigne Touba Cheikhoul Khadim diko xamal ne bis bo genné li di aduna man ma lay tawu duggal la ci bir bammel xana kon su boba da nga ñëmé lol tim taxone ki di Sohna Fatou Issa Diop xelam dalon ci ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim ci wax joju mu ko waxon te moy bo genné aduna ma lay taxaw lu ko jité tim ki di Sohna Fatou Issa Diop ku taxaw won ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim la ndax ci ak tout temps kamitim defon na ko ne dom ba taxone tim fobon na domam jidi mam Cierno Ibrahima Faté ak njabotam té leena djébal Serigne Touba Cheikhoul Khadim ngir ñooñu roy ko def ko mak té boba dara xewogul ak yenen ak yenen histoire yu dox ci digënté Sohna Fatou Issa Diop ak ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim lolé tim taxna bi Serigne Touba Cheikhoul Khadim démé ci geejgi xam ngeen né Touba bi daana bind li di ay lettre di wax né ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim gëdna aduna ci dëkk bobu di Gabon bañ denc ko fa ngir bëgg rek mouride yi nga xamné ni Serigne Touba Cheikhoul Khadim bayina leen ci réew mi di Sénégal ñu am ak yokkat wala yoon wi tass waye sa buñ ko massa wax ba am ci ñen ñu gëm li Touba bi wax am ñu wéddi ci li Touba bi wax ngir def ay listixar ba xam amna wa wala deet waye Sohna Fatou Issa Diop daana wax mam Cierno Ibrahima Fatim lama sa mag ja waxon du deñ te man momay yor ci bir bammel te ma ngi ni genn guma li di aduna Serigne Touba Cheikhoul Khadim wey nek Gabon ba nim ñi bisé ci atum 1902 delu wat ci atum 1903 ci réew mi di Ganar 1907 mu ñew ci Yeen Diolof nak la wolo ki du Sohna Fatou Issa Diop ginnaw bu ko Sohna Fatou Issa Diop wuyse ci dekk bobu di Cieyene Diolof ab dir la fa def genn li di aduna la ko ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim waxon amna ndax moko mujju yor ci bir bammel loli tim taxna domam ji di Sohna Diop Mbacke bimu feñe jamono ci dekk bobu di Cieyene Diolof tombe itim ak ki di Sohna Fatou Issa Diop genn li di aduna Serigne Touba Cheikhoul Khadim duppe ku ko ngir fim jaar ak Sohna Fatou Issa Diop kon Sohna Diop Mbacke Sohna Fatou Issa Diop lañ ko tudde ngir ko leure gu Cheikhoul Khadim amon ak Sohna Fatou Issa Diop Sohna Diop Mbacke bi maté dal li di alquranul karim serigne touba cheikhoul khadim serigne dam abdourahman lo lako jox moko jang li di alquranul karim bam bind li di kamil bi serigne dam abdourahman lo mo fop kamilou sohna diop mbacke yit ko ku bax ki serigne touba cheikhoul khadim ci ndiarim bobu serigne touba cheikhoul khadim joge na ci yeen djolof dem ndiarim ci benen residence surveillée kérok serigne touba cheikhoul khadim sant na bu baxa bax ki di sohna diop mbacke ñaanal ko geureum ko amna itim lum denkon ki di serigne dam abdourahman lo ci sohna fatou diop mbacke mi waye wax joju kudur Serigne Ndam Abdourahman lo ak Serigne Touba Cheikhoul Khadim xamoko mu wey desand ci loxay wajuram Sohna Fatou Touti Diop mom Sohna Diop Mbacke bim maté dem li di keur Serigne Touba Cheikhoul Khadim moko jox Serigne Ndam Abdourahman lo ci ndam daru Halimul Khabir bisu kérok Serigne Touba Cheikhoul Khadim bi mi jox Sohna Diop Mbacke ki di Serigne Ndam Abdourahman lo magam Cheikh Mamadou Mustapha Mbacke la wolu bam ñew ngir mu waxu mu yobbu Sohna Diop Mbacke mi ci ndam daru Halimul Khabir bu démé mu jébal ko Serigne Ndam Abdourahman lo diko wax ni ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim neena nga dekk ko Sohna Diop Mbacke mi kérok bi Serigne Touba Cheikhoul Khadim yonne Cheikh Mamadou Mustapha Mbacke ngir mu indi Sohna Diop Mbacke ci loxoy Serigne Dam Abdourahman lo ku bax ki Serigne Touba Cheikhoul Khadim bisib kérok mi ngi wax ki du Cheikh Mamadou Mustapha Mbacke su démé na jox Serigne Dam Abdourahman lo ki du Sohna Diop Mbacke ngir mu dekk ko motax so démé ci marché bi Cheikh Moussa Kadi way ki du Serigne Dam Abdourahman lo mi ngi koy wax na ya sañ ndax ya yor badjen ya ak dom ya badjen ya nak moy Sohna Aminata Mbacke
Mbacke mi bintu Mamor Anta Salim Mbacke domi nak moy soxna Diop Mbacke Ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim ak soxna Muslimatu Mbacke bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim soxna Diop Mbacke wi nek ci loxay Serigne Dame Abdourahmane Lo ba nimu genné aduna ci atum 1930 ci ndigalul wajuram Serigne Touba Cheikhul Khadim bim ñewé ci loxay Serigne Dame Abdourahmane Lo ci kër gu maggi di kër Serigne Dame Abdourahmane Lo fofu la nekkon ci neeg bi nga xamni ni bi Serigne Touba Cheikhul Khadim ñewé ndam daru Halimul Khabir ta fana non fi neeg bobu lako Serigne Dame Abdourahmane Lo fété le lon muy neeg Cheikhul Khadim bi kon fofu la soxna Diop Mbacke nekkon fofu itim le liggéey le Serigne Dame Abdourahmane Lo ba nimu genné li di aduna soxna Diop Mbacke wi nekk ci loxay Serigne Dame Abdourahmane Lo ci ndegulul wajurum Serigne Touba Cheikhul Khadim ba taxna amna kiri Serigne Dame Abdourahmane Lo lu tolo ñetti bant Serigne Ibrahima Khalil Lo ibnu soxna Diop Mbacke ak Serigne Dame Abdourahmane Lo soxna Roqiyatu Lo bintu soxna Diop Mbacke bintu Serigne Dame Abdourahmane Lo ak Serigne Cheikh Lo ibnu soxna Diop Mbacke ibnu Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Ibrahima Khalil Lo mi ak soxna Roqiyatu Lo mi dañoo téla genn li di aduna Serigne Ibrahima Khalil Lo mom itim di doomu soxna Diop Mbacke rakam jidi Serigne Cheikh Lo ibnu soxna Diop Mbacke mom la tuddé domam jidi Serigne Khalil Lo soxna Diop Mbacke bim fi bayiko ci atum 1930 benn dom rek la fi baye ci ñett ñim amone muy Serigne Cheikh Lo ibnu Serigne Dame Abdourahmane Lo ak jidi soxna Diop Mbacke bim fi baye ki di Serigne Cheikh Lo mi domam itim ci ñaari at yu tek ay wër rek la am waye nak lepp Serigne Cheikh Lo soxna Muslimatu Mbacke la mi rakku wa juram ndax bi soxna Diop Mbacke bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim genné li di aduna mom lañ fa toftal ngir mu wootu njabot gi bimu nekké ci loxay Serigne Dame Abdourahmane Lo mom soxna Diop Mbacke ci ndigalul wajuram Serigne Touba Cheikhul Khadim bindna banen kamil ginnaw bu mbindé kamil bi ba nopi nak bobu fekk na wajuram wa Serigne Touba Cheikhul Khadim gennon li di aduna ginnaw buñ ko jébalé magam ci Cheikh Mamoudou Mustapha Mbacke Cheikh Mamoudou Mustapha Mbacke Serigne Mbacke busso la jébalon kamil ba ngir mu top kamilu soxna Diop Mbacke bobu waye machallah ki di Serigne Mbacke busso amul lenn lum ca doon wax lulu dal kamil bi niñ ko wara bindé nañ ko non kamil bobu nak kérok biko soxna Diop Mbacke di bind ak qasida lako bolel ngir jébal ko magam je Cheikh Mamoudou Mustapha Mbacke kamil bi soxna Diop Mbacke nak bindon kuko bëgg gis bo démé ci kër soxna Mouminatou Mbacke bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim ci domam ji di soxna Barakatou Bousso ñu gën ko xam ci soxna Gaddou Bousso mom mo yoré li di kamilu soxna Diop Mbacke bobu mu bindon di ñaarelu kamil bu mu bindon ci bimu nekké kër Serigne Dame Abdourahmane Lo kamilu Alcorane bobu nak sutup soxna Diop Mbacke bi tuddu Serigne Fallou Lo ibnu Serigne Cheikh Lo bu soxna Diop Mbacke sakku won nako ci bajjinam bobu di soxna Barakatou Bousso ngir mu abal ko li di kamilu mamam bobu di soxna Diop Mbacke ngir mu man ko soti ngir am ko waye soxna Barakatou Bousso abalon na kamil bi ki di Serigne Fallou Lo ngir mu man ko soti kamil ba soxna Diop Mbacke bindon ci loxay bopam min ci loxay soxna Gaddou Bousso bintu soxna Mouminatou Mbacke bintu Serigne Mbacke Bousso soxna Diop Mbacke ku taxaw won ni Serigne Dame Abdourahmane Lo nekkalon la rawatene liñ tudde do ngay daara yi ba sa suné daana li nemmeku ba duñ xif ndax lolé tim bokon na ci liggéey bi nga xamni kérok biko Serigne Touba Cheikhul Khadim mi wajuram don jébal Serigne Dame Abdourahmane Lo itim ci la bokon ndax mu mëna jaamu Yalla ci Serigne Dame Abdourahmane Lo ndax amna bis domam jidi Serigne Cheikh Lo ibnu soxna Diop Mbacke don ziaré ji ki di Serigne Mustapha Cheito mi nekkon domu mam Cheikh Anta Mbacke kérok sa Serigne Mustapha Cheito mi ngoy togn diko wax né Serigne Cheikh Lo yow de do mag ndax ma ngi fatiliku biñi nek fofu ci ndam daru Halimul Khabir muy man Serigne Mustapha Cheito Mbacke Serigne Hamidou Mbacke ak ki di Serigne Modou Roqaya sa wajur wa soxna Diop Mbacke musta nangu ñu tilim musta nangu itim dara manki sa suné da nañu topato li mom Serigne Mustapha Cheito Mbacke sédel nako Serigne Cheikh Lo ne soxna Diop Mbacke da na len ko defal biñi jang ci loxoy Serigne Dame Abdourahmane Lo bolé ko mu nek nak kuy yar ak di jangalé te limi nek ci loxoy Serigne Dame Abdourahmane Lo di def liko waritim gor gor lu won na ba bindu kamil ci bir nek di nek ci loxoy Serigne Dame Abdourahmane Lo ta ay atamitim guddul ndax ci ñaar fukki at ak ñaar dong la dund mom soxna Diop Mbacke kër gi njabotuk soxna Diop Mbacke dekk ci ndam daru Halimul Khabir kër gi Serigne Touba Cheikhul Khadim moko sanc ci atum 1903 ndax bi Serigne Touba Cheikhul Khadim jugge ci tukki bi ci atum 1902 jaar fim jaar ba ñew daru salam am fi ngan ginaaw bi nak dafa bayiko won dem ci daru marnan muy fitolo garage Dakar bi nekkon fa ci ngan gum amon ci mam Cheikh na Ibrahima Fati Mbacke ndamal daru kër gogu ñuko defaralon fofu ci daru marnan kër gi dafa mujjon tak ba jeex tak Serigne Touba Cheikhul Khadim bayiko wat fa fofu ci daru marnan ndax kat luko jitu Serigne Touba Cheikhul Khadim ginaaw bu mu sanke Touba ba dekk fi lu tollu juroom ñaari at yu tek ay wër suñu borom
borom xamalon nako ne tukki bi ngay waja dem de nattu bi dana metti sa dekk bu sel bi di Touba du do fi jaar ci dirub li ngay dund bis boy ñewat ci dekk bu sel bi di Touba sa ciobare du la fi indi lolé itim Serigne Touba Cheikhul Khadim nangulon nako suñ borom ci contrat bi mu xon ak mom motax bi mu joggé ci tukki bi ci atu 1902 jaarul ci dekk bu sel bi di Touba ñewatu fi ben yoon luddul rek ci 1927 bi mu genné li di aduna bi mu ñewé Daru Salam ñew Daru Marnani tim limi jégué jégué Touba taxul mu jall ci Touba ndax contrat bi mu xon ak suñ borom lolé itim mom motax keuruk Daru Marnan gogou bi mu laké Serigne Touba Cheikhul Khadim joggé waat fi ndax kat bobu munta nek ndam Daru Halimul Khabir ndax jébbalon nako Serigne Ndam Abdourahman lo mom lako rafatalé Daru Salam gi mu santolon bopam itim jébbalon nako Mam Cheikh Anta Mbake ndax dekk bobu itim mom lako rafatalé motax nak mu ñew ci digënté ndam Daru Halimul Khabir ak dekk bi di Daru Salam sant fi dekk buñ tuddé Daru Salam Ndam mo tollo keur Serigne Cheikh lo ba ci raay bi fofu sax la njabotuk soxna Diop Mbake dekké ak lenn ci njabotuk Cheikh Murtada Mbake gi kon keur gogou la Cheikhul Khadim santone bi kërëm gi laké ci Daru Marnan kon keur gogou li tax njabotuk soxna Diop Mbake dekké ci dafa am bis soxna Muslimatu Mbake bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim mi rakku soxna Diop Mbake demone ndiarém ziyara ji Cheikh Mamadou Bachir Mbake ibnu Serigne Touba Cheikhul Khadim bisub kérok Cheikh Mamadou Bachir mi ngi wax soxna Muslimatu Mbake na jël keur gogou dekkal fa njabotuk soxna Diop Mbake gi ci misal Serigne Cheikh lo lol mo jotale njabotuk soxna Diop Mbake keur gogou tim beureup bu barkelu mangfa ndax bu fa Serigne Touba Cheikhul Khadim nekké ci dirub liñ doon defraat keuruk Daru Marnan gi amna beureup bu mu da jappé ke julé beureup bobu mangfa beureup bi sax légui njabotuk soxna Diop Mbake ñing koy tabax li di jakk ngir mandar gal fa Cheikhul Khadim doon jappé ci biir keur gogou kon keur gogou bi fi njabotuk soxna Diop Mbake di dëkk soxna Diop Mbake gënna li di aduna kon lool moy sababu Serigne Cheikh lo ibnu Serigne Ndam Abdourahman lo ak ki di soxna Diop Mbake dëkk ci keur gogou Serigne Cheikh lo xamul soxna Diop Mbake soxna Muslimatu Mbake la xam ndax bi mi xamé soxna Muslimatu Mbake la xam ba tay ci keur gogou ki di Cheikh Mamadou Fadal Mbake dana def bu joggé Touba buy dem Mbake bawal jaar ci keur gogou ngir diko némé ko ak diko ziaré ba am bis mu jaar fa gis ne sank nañ ko mu laaj kan mo sank fi ñu diko xamal ne Serigne Cheikh lo mom soxna Diop Mbake de moy kiko sank Cheikh Mamadou Fadal Mbake kéro wax na ne ki de du Serigne Cheikh lo sañ nako sank ndax kërëma lepp lo xamni ni mom mo ciy dem ba nit man ci mëna dëkk mom mo koy def motax seng yi ñëk miiré kër gi Cheikh Mamadou Fadal Mbake moko jënd ngir barkélo ci dëkk gi fi Serigne Cheikh lo dëkk soxna Diop Mbake wi nekk nak ci loxoy Serigne Ndam Abdourahman lo ci Daru Halimul Khabir di doxé rek na wajurum wa da doxé muy yar ak di jangalé topi tim ci ginnaw Serigne Ndam Abdourahman lo def ko comme Serigne Touba Cheikhul Khadim ba ni mu génné aduna ci atum 1930 ci dëkk bobu di Ndam Daru Halimul Khabir kérok bi mu génné aduna dëkk bobu di Ndam Daru Halimul Khabir ci khilaf ak magam Cheikh Mamadou Mustapha Mbake lañ ko yobbu Touba na gebbal ko boromam ci armer yu magi ci téwaayu na mbollem ay magam ak lidi ay rakam mom soxna Diop Mbake motax so démé ci marché bi ko soxna Maymunatu Mbake bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim defal kérok bi mu génné aduna soxna Maymunatu Mbake ma ngay wax ci biir marché ba di wax ne bisub Allar ba ci takusan lañ ko wax ne ki di soxna Diop Mbake génna li di aduna muy wax ne soxna Diop Mbake kuko beggon la kuko nawon la mom soxna Maymunatu Mbake bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim mune lol nak mom motax mu diko joy joy xol bolé ko nak diko wax ne liggéeyal nga sa wajuro Serigne Touba Cheikhul Khadim ci jëm ji di Serigne Ndam Abdourahman lo ndax ke Serigne Ndam Abdourahman lo kep ko bokal khadim rasoul wala sax mu nek sa wajur Serigne Ndam Abdourahman lo moko jangal te yow nak demone nga fa ci wetam ngir diko liggéeyal ngir sakku fa ngeureum liggéeyal gogum mu liggéeyal Serigne Ndam Abdourahman lo ci lu ñepp warona def te mom mu def ko jikko yoyep la soxna Maymunatu Mbake bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim bolé ci marché bim defal ki di soxna Diop Mbake di waxale itim ñi degg soxna Diop Mbake te xamuñu kan moy soxna Diop Mbake ginaaw bu ko defale marché ku tewlu marché bi nak da nga xam bu baaxa baax jëm joju di soxna Diop Mbake nu melone ñi tewlu marché bi ko soxna Maymunatu Mbake bintu Serigne Touba Cheikhul Khadim defalon ngir di ci joy doomu bayam bobu di soxna Diop Mbake mo ñoo fi def marché ya ko xamne ci gisuma kemam ci rak yi ak mag ñi di masam te joy fi sa joy xol yi def ko muy walafal te wax ci la xam ci mom ci akadib yaram boko xamul modi binti cheikhina usaydina tay siptu mama haram batay bu ngeen ko xamul mom la serigne bi joxone cheikh abdourahman li waxo xamle ngir bayam xamal na mbollem ko bayam jul xamal na itam mbolo ci ay talibem bañ xam ngir baxam serigne bi woluko def ko sammu jox ko ñam ci cheikh la tay séré mo yor ngeendi kuy masam mo yor ki tax bu mu juk tay di dimanche ya ngir baxam wulak asal mo aw ngirum bayam mom mi serigne abdou
wax mom la bamba di fay sang bi bolé kersa xam ak tarap marañalel la rom wa soxna job lañu koy wax mbacké balla asal teji ma ngak bayam bisub allah ba ci waxtu takusan lañu may wax ak demam sama xol ba raw xolu bayam yero fula kersa ak lamiñu gatt asal taram la bolé bindo neub téré ngir bayam dawul xulo ko mak dawul khasit ko ko mak daf da terel ñep mo gën nak ko fi masam daf ma bëggoon lool ba def mu soppé mo tax itam fek ma ngi dundu damay joy surtout am mahram budul ko nak xamné ma xama waral ñu ne ci sa soppé bobé dana joy mudi waram waye dama xamné reuy ma xama rek ka waral sëriñ bi jël ci ko xaat askay bile bi yaram sëriñ bi yal nañu taas ci dara jam yamu am mussel ku bok ci mom da def ma may alim yalla buñ ma défé alim ma dolli ko ay bëy yu sel yu duy tagam té di yaram alhamdullahi rabbil alamin kon lol moy marché biko soxna maymunatu mbacke bintu serigne touba cheikhul khadim defal mom soxna job mbacke ki di soxna job mbacke nak amna ay turando ci njabotu ku bax ki serigne touba cheikhul khadim rakam jidi cheikh murtada mbacke tudde nako dom muy soxna job mbacke bintu cheikh murtada mbacke soxna job mbacke mom cheikh murtada mbacke mi sax serigne mustapha mbacke basirou lañ ko joxone mu yobbu won ko ci dekk bi di gossas ginaaw rakam joju di cheikh murtada mbacke barna itim ci ay domi bayam wala li di magni topone serigne touba cheikhul khadim ñuko tudde dom ndax ñaare fo fekk am touti ci yoon wi di yoonu mourid wala am job mbacke soxna job mbacke lañ leen tuddé soxna job mbacke amna bis buñ koy fatiliku muy fukki fana groom ñent ci biir wéru koor bis bi la soxna job mbacke bindon kamilup alquran bim yitone ku bax ki serigne touba cheikhul khadim ci loxay serigne dam abdourahman lo serigne dam abdourahman lo andon ak soxna job mbacke yobbu ko ci bokkatul mubaraka ci ndiarem wan ko ku bax ki serigne touba cheikhul khadim te serigne touba cheikhul khadim santone bu baxa bax ki di soxna job mbacke ci bindum kamil bobu mu bindon kamil bo ci beccagu fukki fana groom ñent ci wéru koor lañ yitone cheikhul khadim kamil bi bis bi nak njabotam gi rawati na turondo wi di soxna job mbacke mom cheikh murtada mbacke da naka fatlikul badja namba ngir diko ci ñaanal ndax bis bobu kat ci la jotté won ngeerum ci ku bax ki serigne touba cheikhul khadim dundal nako ay yoon wala magal nako ay ati at jabotuk soxna job mbacke itim da nañ taxawu bis bi waye mujju gi nak bawon nañ bis bi jappat ko nak ci bisum ñaar fukki fana groom ñaar ci rakkat gi gam di ay bis serigne cheikh lo mom soxna job mbacke di bis bim genné aduna ndax serigne cheikh lo ñaar fukki fan ci rakkat gi gamu la genn li di aduna di bisub altene ba bis ba del sen ak di ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci rakkat gi gamu mom la ko njabot gi di fatiliku walé mok domam ju serigne cheikh lo serigne mustapha lo ibnu soxna muslimatu mbacke mi sen wajur don na sakku itim ci njabot gi bis bobu di fukki fan ak juroom ñent ci wéru koor bis bobu itim ñu bañ ko bayyi budu dara itim nañ koy magal ba taxna itim amna ñenn ci njabot gi ñu dundal bis bobu sa bu dikate itim ñu wacce ci ay kamil ngir ñu xamne itim seen mam ju soxna job mbacke ci bis bi la jébalon serigne touba cheikhul khadim ak kamilam muy beccagu fukki fan ak juroom ñent ci biir wéru koor waye bis bi njabot gi fatlikou jamono ji mom da ci fatlikou wal soxna job mbacke ak domam ju serigne cheikh lo muy beccagu ñaar fukki fan ak juroom ñaar ci rakkat gi gam ci ndam daru halimul khabir magal gi itim magalu beccag dong nak la doon jëm joju di soxna job mbacke yal nañ ko yalla fayal te yok ay leram tassas ñu ci barkem ci daraaje yi wa juroom serigne touba cheikhul khadim domam jëm fi baye won di serigne cheikh lo ci atu 1928 la feñ jamono ci dekk bobu di ndam daru halimul khabir serigne cheikh lo bimu feñe jamono di domu soxna job mbacke ak ki di serigne dam abdourahman lo ci atu 1928 dafa indale ak li di mana baña wax waye nek na ko xamni ni ku yeme la ndax ka jangul fenn li di alquranul karim waye luko waye massa indir ci am bind dana la tontu mom jëm joji di serigne cheikh lo mu nek itim ko kimane nek itim ko xamni ni soxla so am soko ko disé soko bindé ci keuyit jox ko dana bind tontu la te so démé kat bu la waxé waw dirut sax ngay lam lamé so démé la nga bëgg dang ca jott kon ku kimané la won mom domam ji di serigne cheikh lo ci lol nak la sax yor ndonal soxna job mbacké ba nim génné aduna ba ñu bari da nañ sét ci jëm joji di serigne cheikh lo ngir diko dis seen jafé jafé aduna te non ñu ko da disé ba am ci mom yaakar suñu éggé itim non lay safaro mom domu soxna job mbacké bobu domu soxna job mbacké bobu di serigne cheikh lo nekkon na ku kimané amna benn bis mu démon ndiarém ci kër serigne mor mbay cissé ku ñuy wax serigne mustapha gey ma nga fa won ku da jàngalé sax la ci kër gogu di kër serigne mor mbay cissé mu am bis mu ñëw fa mom serigne cheikh lo am kanen ku fa nekk ko xamni ni munta wax ñom ñaar ñu dajé fa serigne mustapha gey mom di xamal ki di serigne cheikh lo diko wax ni ki de da muuma waye munta wax mom motax sax mu bëkk ko xamal serigne cheikh lo kërok bind na aw keuy jox ko ki di mustapha gey mom diko xamal ne ki mom da muuma waye man muuma wuma li nekk ci ñun suñ borom moko def ci ñun waye ke mom mang mom bokku ñu ki mom dafa muuma waye ñun nak li nekk ci ñun
ñun suñ borom tabaarak wa ta'ala moko def ci ñun li mom serigne cheikh lo xamalon nako serigne mustapha gueye nekkon ci daara serigne mor mbay cisse bu ndiarem serigne mustapha gueye tim ku nekk ndiarem xam nga ko ndax jangale ka top alquran la bu maga mak ci ndiarem gogo ki mané gogo mu ki mané won taxon ne tim li di ay nijaayam di ñi wajuram bokkal serigne touba cheikhul khadim mo xam cheikh mamadou fadal mbacke ndax kérok bim sañcé fofu kat ci kër gi di kër soxna job mbacke cheikh mamadou fadal mbacke neewon na ki di serigne cheikh lo sañna fe dekk ba tax na itim seng yi ñeuke miré kër gi mom moko fa joxé cheikh mamadou bashir mbacke itim ko amon ko leeré la ak ki di serigne cheikh lo ndax mom mo sakku won ci soxna muslimatu mbacke ngir mu jox kër gogu ki di serigne cheikh lo cheikh abdullah had mbacke itim kasalika cheikh abdou khadir mbacke cheikh murtada mbacke mi bok ak wajuram ben wajuru wu jigen ba tax na sax li di abtaawam mom serigne cheikh lo nijaayam joju di cheikh murtada mbacke lako tuddé muy ku ñi wax serigne murtada lo ci nekkenu serigne cheikh lo la genn li di aduna mo nekkon taawu serigne cheikh lo serigne touba cheikh salihu mbacke ba ci serigne soin bu mbacke kon njabotu ku bax ki serigne touba cheikhul khadim mom ñu nemmeku won wala ñu da nemmeku serigne cheikh lo la ñu jigen ñi tim ken demul ñu dess ndax xam nañ ne kat mu joju seen dom la ñim bokkal atum ndam bi tim di njabotu serigne ndam abdourahman lo tim ken demul ñu dess tim ndax bari na li di ay turando ci atrup serigne ndam abdourahman lo bi mom serigne cheikh lo talibe yi tim bari nañu ko tudde dom ngir ki mané gog jëm mu jidi serigne cheikh lo ki mané ak tim yéme gum yéme ci lol nak la sax weyel ndonal wajuromam wa muy soxna job mbacke ba ni mu genné aduna mom serigne cheikh lo mom nak mo nekkon khalifa soxna job mbacke ci atum 1930 ba atum 1989 serigne cheikh lo mom soxna job mbacke ak ki di serigne ndam abdourahman lo mi ngi genn aduna bisub altene ñaar fukki fan ci rakkat ji gamu ci atum 1410 ci gaday gi altene ñaar fukki fan ci rakkat ji gamu ci atum 1410 ci gaday gi depo mi bisub lundi 18 décembre 1989 lundi 18 décembre 1989 nijaayam je cheikh abdou khader mbacke moy kiko taxawu ñu jébal ko boromam ci touba ñaarelu khalifa soxna job mbacke moy doomu serigne cheikh lo bi ñu tuddé serigne ndam abdourahman lo ñukay wax serigne cheikh abdou moto khalifa ci atum 1989 ba neugani ñukay ñaanal mu yagg ci togaay wajurom ak li di togaay mamam ndax sak la ci atum ndam bi te suñ borom guddal aw fanam ak mbollem ay rakam amin